kii dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne paquet du biscuit benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laaj nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu. la wax man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dem. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. acca ba tey Aliou ñu ngi fi nga xam ne comme ni ñu ko waxee rek ginnaaw bi ñu paree ak course élage ñu ngi Abou Sefa ci biir arène nationale ci veillu combat Siteu ak ki nga xam ne mooy Modou Lo muy combat royal combat bi nag coow li bari na wàccaay bi yàgg na ba léegi nag ku ci nekk nag yaa ngi génne di wax tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy Abou kenn du ko présenté ci biir làmb gis nañ liggéeyam ak jéegoom ak taxawaayam ci biir làmb war a waxtaan ak moom ci diggante Siteu ak Modou Lo naka la jàngate combat bi naka la gisee ñaari mbër yi ak lii xew ci biir làmb ji ak kan mooy daan dina ma ko wax Abou maa ngi lay siyaar ci ETDR Média. maa ngi lay delloo siyaar bu baax Thier di siyaare mbokk ETDR yëpp di nuyu axlu làmb di nuyu képp ko xamante ne tey rek yaa ngi ci làmb di ñaan ci làmb ji jàmm ak salaam yàlla defal ko doomu adama yëpp nag wax dëgg yàlla di ko ñaanal ñaari camp yëpp muy camp Siteu muy camp Modou Lo làmb dafa njaboote te làmb dafa metti yaa ngi dégg moo tax il faut nga ñaanal mbëri jàmm parce que mbër mu ciy ñëw di bëri rek sa nit bu amee safaan rek doo tranquille ci biir géew bi te lamb dafa doy ñoo xamante ne na ñëpp xam ne lamb la rek fii la dara fii amul benn bés bu ñu jaaxal ci lamb Ambale Modou Lo jàll na fi ñëw Boy Niang Modou Lo jàll fii Balla Gaye Tapha Tine jàll na fi lamb jëpp jàll na fi waaw Naar Fall perfect fii laa de jox nga gars yi ndigal yaa ngi dégg lamb moo demee noonu mais mbirum lamb jamono ji fi mu toll dafa am âge bu ñu war am pay-per-view la ci man waaw lamb dafa am âge fu âge bi toll mooy que ñun ñu nekk ci lamb di communiquer dafa am léegi beneen méthode ñu war a jaayee lamb lamb léegi yëmatul rek ay diw day dóor diw am na doole diw fi lay taxawee diw fi lay taxawee diw fi lay taxawee léegi loolu lépp lamb léegi loolu ñëpp xam nañ loolu ci lamb yaa ngi comprendre mais li may bañ kay ci lamb ji suba mooy Siteu tokaar la loolu moom du ma ko dégg sama àdduna Siteu tokaar la du tokaar de foofu nag laay dugg see parce que tey combat bi muy soog a taxaw dañ ne du combat du lamb Siteu bu ko Modou jàppee day jeex Modou moo mën moo dàq bëre moo ëpp doole mais saa bu ñu xëyee communication bi di gën a changé ci côté Siteu ak Modou Lo. Modou mënut Siteu ku ko wax loolu mu ngi koy nax. Père Moustapha Gueye espéru lamb la mi toog ci plateau li tif barki démb. mu leen ku yaakaar moo doon man nax nga sa bopp. mu leen nañu waxtaan. changement am na ci lamb ji lu bëree bëri Siteu dafa am ñu ko sas combat bi am ñu ko dugal ci biir combat bi. mooy buur géwél
mi ne ko 35 combat Modou la man buur xasul Siteu. ah da ko yokk jom da ko doon motivé. ok. coach El Hadj mii tey. su ma ko ñëwee ne ko munoo lii. mu lee ma ne xam naa demenu El Hadj compétence su El Hadj ci côté technique gu làmb. ci côté et cetera su ma nee El Hadj munoo sa mbër mi tey boo ko indi dama koy daan déedéet xasuma El Hadj El Hadj ci sportivement la may déggee mooy abu mi tey daf may motivé waaw il faut mu tey abu résultat tey. loolu moo dugal Siteu ci biir combat bi. kon day mel ni Papa Sow ak Siteu bi Papa Sow ne Siteu sa tànk yi dara nekku ci. Siteu ni kii lii moom a yokk jom ci biir làmb. léegi loolu moo dugal Siteu ca làmb ja. Modou Lo est-ce que man maa ko dugal ci combat bi. moom Modou Lo waaw. yow Abou Sefa yow mi waaw maa ko dugal ci combat parce que man képp maa sañ tax ne Modou mënoo Siteu. waaw léegi Modou il faut mu défier ma. li war mu défier ma Modou dama gis ne bi combat bi taxawee ci tuuti. da ko oyofaloon. muy oyof jël ko légèrement Modou ak booy fii Modou si fekk sa si tefes gi muy contact mu dem communication bi di gën a bari ci Modou. cool di gën a bari ay supporters Modou ñii di mer mais Modou merewu ma de. dafa am lu ma koy conseillé te xamu ko. mooy maanaam combat bi ngay bëri moo gën a métti ci sa combat est-ce que am na roi des arènes amatul kenn ku koy defaat 5 ans après ci lamb amul. kenn du ko yor 5 ans 5 ans ci lamb. Modou 5 ans yi mu koy yor nii sax ci lamb li tax mu téye ko ci mooy da cee bëriwut. mais bu ci bëri ba léegi carte gi leer na. yaa ngi dégg mais su ma nee Modou munoo Siteu taxul ma ne Siteu day daan Modou Lo. déedéet kay daan yàlla suñu borom moo ko xam. mais man dañ maa déy xamal ma lamb ji na muy demee. kon yow mi toog Abou Sefa xam nga lu war a xew suba ci géew bi ci diggante Siteu ak Modou Lo. si suba Siteu ak Modou Lo lamb ji bu ñu xefee mun na am ñaari chute. ñaari chute. mais premier chute bi. waaw dama ciy veillé chaque jour buñ ci gënul def ñaan. mun na yàq lamb ji. mais sànq El Hadj wax na ma loolu coach El Hadj wax na ma làmb ji mën nañu ragal sax mu toj wala mu jeexee ci ay problème ci ay coow ndax site bi leer na ak leerul yow nga ñëwaat encore daal ma koy répéter. waaw loolu dama la koy waxaat site boobu noonu. waaw mais li ma jaaxal mooy la moo tax tey bisu mel nii rek ñëpp xam loolu avant ñu jëm ci combat bi. waaw loolu mbir mi yàlla suñu borom la parce que dafa am àdduna dafa am yàlla may. ci côté ñaan ñi yàlla may ci ñaan mooy médecin bi nga xamante ne mi toog këram. di xam yow ëmb nga. yaa nga toll si 3 mois le 29 da ngay am doom bu góor nga ëmb doom bu jigéen nga ëmb comme médecin bi nga xam ne si jaayir lay dox moom moo xam loolu sangar ba nga xam dafa lamboo baatin yor lu wér du liggéey turu yàlla man ay kilifa ñoo may dey lamb dafa am yu bari dañ cee réer maa ngi dégg barki démb ay nit yoo barki sëñ Tuubaa mbëru lamb mënut a fay sëriñ fukki million kaas 10 millions kaas ñëw ci benn sëriñ engagé fay ko 10 millions mbëru lamb du def loolu lamb kon amul xaalis coow ñu ci bàyyi ak wax yaa ngi dégg xam nga ñun lu ñuy ñaan ñun di liggéey ak nit ñi xamante ay milliardaires borom entreprise yi mag yi wala ñu bëgg a signé professionnel et cetera ma jël leen boole leen ak sëñ Modou Touré mu ñaanal leen te yàlla tax sëñ Modou Touré ñaanul ci làmb ji ñaanalul Siteu ñaanalul Modou Lo amul jotu làmb ku ne ci ay projet wu di ñaanal ay yeneen nit est-ce que nga comprendre ay billahi wala ay équipe championnat yoo xam ne ay ñoom équipe yi mag ay Barça ay Royal xam ne da ngay ñaanal équipe yooyu kon kooku du ay lamb yi ñàkk fayda ci ngay dugg nag lamb moom amul xaalis. amul dara mais li ma bëgg a xam Abou te ñëpp bëgg ko xam mooy fii ci biir géew bi Siteu ak Modou Lo. nee nga ma nañ ñaan yàlla mu bañ a toj maanaam kenn ki dem. waaw ñu du bëree waat. waaw parce que jël ba fële amee ci peggu saako yi ne. pegg saako yi nii. waaw ne booy jëlal la le fee ne. pegg bi nii man saako bi taxaw bi. fi Ama daanu woon rek ak Modou waaw site bi. mais Papa Sow ak Siteu fii lañ daanoo. Ama Modou fii la. non Ama Modou fële la ko wëree ndomba ca gannaaw. non Ama Modou fii la ko wëree ndomba booy fii la dawee jugu fii la jëlee Ama Baldé. Abou yaa ngi gëlëm de. non yéenay gëlëm fële la ko wëree ndomba fii la ñu wëree Ama Baldé ndomba. dugg leen ci lamb ji. non xaaral nag internet mu ngi fi. mais non xaaral. mais li ma jaaxal Papa Sow. Ama fii la déclenché dóor Modou. Papa Sow Modou affronté ko ñu daal daanoo ne leen. waaw mais Papa Sow ak Siteu. Papa Sow fii la daanoo. waaw jël suba fii lay am. fii lay amee. non jibi Ama fii la jóge daw sonko dëpp Ama. ok ah d'accord ok waaw mais. amee fii lu fi xew après. waaw foofu nag après cool mën na am ci lamb ji. loolu mën na am. VAR da ci am wàll. VAR da ci am wàll. waaw. waaw bu ñu demee VAR ñëw. bëriwaat bu ñu mënee bëriwaat. bu fekkee kee demul. ñu ñëw bëriwaat bu ñu ñëwee bëriwaat lamb ji day toj. kuy daan. yàlla suñu borom xam nga kuy daan. xam nga kuy daan Abou wax nga kuy daan. bu ñu bëriwaatee ma xam naa kay daan moom. xam nga kuy daan. waaw. njool mi la wala ndaamali. déet du ma la wax loolu. kii ngeen moo ngeen mel mooy daan. xaw ma ci dara ba ma ceer bu ma dugal yow suba waay nga en tout cas lamb suba ji. lamb ju neex la ñun li ñu doon def mooy maanaam ceer. jaay mais gis tamit sa communication bari ci trop ci lamb. waaw dama doon jaay. booy jaay jar pour mu jar. sëw da nga war a génn. def naa ci communication bu am solo. lan dama yërëmoon borom bés bi.
parce que dafa tëgg combat bi xam nga combat roi des arènes du ñëpp lañ du ku ne lañ koy yéene ci làmb te làmb ñun dañuy ànd rek mais ñu bëri bëggante wuñu ku seen yaa koy tëgg mais nag du bëri koppar wërsëg la yàlla suñu borom la koy wërsëgalee Mansour ba ñëw def 200 ci làmb def gise fermé premier événement am diggante Sokh Franc mu ñëw ñaari atam ci làmb mu tëgg li nga xamante mooy combat royal kon déjà loolu mooy li nga xamante ne mooy wërsëgam am na ci làmb te dafa am avancement ci làmb Mansour ñëw ci làmb di nelaw daa ñëw teg ay jéego ci làmb yaa ngi comprendre la mu yor as néew mu néew ko bari mu ngi ci bay waram ci làmb loolu nag développement làmb la suba làmb ji dafa may surprise yu ci am de un ministre des sports Khady Diène Gaye soo mooy première am war a ñëw ci làmb Malick Ngom soo mooy premier mandat am ci làmb ji toll noonu suba ña fa am ñaari sas yi am ci làmb ji suba mooy ci côté sport suba war nañu gën a ñu xool innovation sport suba ci làmb ji CNG bi Malick Ngom suba war na liggéey ak ay équipe am liggéey ak ay superviseur am liggéey bu am solo suba bu mucc ayib parce que Malick Ngom ñun man mi bokk naa ci ñu jooy pour ñu fal ko yaa ngi dégg suba nag yàlla na ko yàlla suñu borom lafal cat lépp loo xamante suba bëgg nañ ko ci làmb ji yàlla nañu ko yàlla suñu borom defal mooy réussite totale làmb ji suba yàlla bu benn blessé am yàlla bu kenn gaañu xale yàlla nañ ñëw ci jàmm ak salaam ñibbi ci jàmm ak salaam mais kii Thier Modou mënoo Siteu de mënu ko kon ñu jàpp ne moo mën wax ju bari ji coow lu bari la ba bi ne runkum daje ñu tëj barrières yi fermé saako yi ci ñu coowal teen la ci pund bu nga yem jaaxal Modou nee na ko looy gën a wax muy gën a métti yow ci biir géew bi Modou Lo ba mu dalee bëri ci carrière am lamb ji mu fonke ni mosu koo am ci addunaam yaa ngi dégg Modou Lo ci combat bi yaa Modou combat bi la gën a waaj xam ngeen loolu combat am ak Siteu bi contre Ama Baldé dafa waaj un mois 40 jours la boole non un mois parce que un mois 5 jours lépp da ba ko xoolee muy 40 jours wala 46 jours ci la jël kee la 5 kee la 1er janvier mu wala daan leen pare wu toon ci combat yooyu mais combat bi dafa duré pendant 6 mois ba jàpp 7 mois dugg 8 mois Modou am na ci xel mu dal entraînement na ci doy sëkk réparé na ci ay faayam yi mu bëri ci combat bële Modou contre Ama Baldé dafa def erreur bëri daan contre Boy Niang la gën a def erreur bu rëy mais moo daan mais nag loolu ci làmb la bokk ay erreur def na ay erreur daan yaa ngi dégg parce que Modou contre Boy Niang def na erreur boo xamante ne tey doon na Boy Niang ay laaw yoo xam dafa dem ba romb laaw yi Boy Niang bu doon xeexee góos mënoon na touché Modou est-ce que xam nga nag ma xamal leen mu Siteu mi xeexee góos am na 1100 suba pour touché Modou pour touché ko waay kon gars yi naan combat mën na am dërëm daan yow daa xoo ci loolu waay yow mën na am dërëm daanu Siteu man su ma ko indoon suba dama koy muusoo tuuti Modou am na crochet droit kon ba da ngay fexe seere kii bi gauche bi saa bu nee kii bi bul nangu daje crochet bi yaa ngi ko baraan te Siteu dafa gudd njool Modou bu réew wuti Siteu dafa xóot mën na koo fàq mu rëpp kan appi yaa ngi dégg pour mu for tànk Siteu mën na jafe Siteu ragalul tànk yi su ma indoon Siteu suba dinaa ko tànk yi bu ci bëgg dara jox ko Modou nga aj gaar gi dox ci kaw mais ndax loolu wóor na Siteu mën na tànk Modou xajul ci yel de xam nga dawal Siteu suba bu mu songu Modou si suuf déedéet Modou bu nga songu suuf saa buy songu mën na ko songu ci kaw te lu lamb ji xat ak lu songu mi gaaw Siteu na fexe droit tam njëkk a dugg droite loxoom waaw njëkk a dugg bu duggee na sam bopp bi ci xolu Modou ba ubbeeku saayeeku ubbi jël góos bi ubbi Modou bu ubbee ñaar ñett acca waaw waaw xam nga Modou musu jël responsable dem ci biir bëre Modou saa buy songu mbër da lay touché Modou saa buy def action day fekk mu vidé la wala mu door la coup yoo xamante ne pompé na la Modou combat bi bëre yëpp saa buy def action day fekk mu touché la mais Modou ba léegi gis ko moom mbër mu ko sëkkatal jël ko ay sañ-sañ benn Balla Gaye moo ko def sax bu ko Balla Gaye defee da koy daan sëkkatal ko jël sañ-sañ Balla Gaye buy bëre ak Modou xam du bougé benn place day taxaw saa bu gëddee Modou sëgg mu siggi mu ubbi ko mais ndax tey Modou Siteu war naa bàyyi Modou mu am légère ci biir combat di ko bàyyi muy déglu di xaar waaw combat bi nag bu li may bañ nag mooy maanaam Siteu dem ba am confiance à 100% ci combat bi ba amee à 100% mën na sonal Modou ci biir combat bi en tout cas daal Modou Siteu suba bu ñëwee góomu mu diriger sax moom Siteu waaw suba gëm naa mu bàyyi Modou lamb ci bàyyi ko bis bi waaw suba loolu laa loolu jaadu na waaw man su loolu laa koy wax waaw parce que waaw ñëpp dañu ko Modou la man waaw kii man na ñëw def mais moom mi soxla nag war a jëli waaw moom lépp lu muy def na assuré rek Siteu di direeku di pièce Siteu pièce contre Papa Sow la pièce Modou la war a bëre ak moom waaw pièce bala rek waaw diggante suba gi ba jant bi ba avant jant bi di fay Modou mën na leen daal mais bis bu jant bi
ñooy daan. waaw séeréer dañoo mun làmb nag maa nga dafa mënoon làmb ji guddi. waaw Yékini ñi mujjee waaw Yékini ñi mu daan ñëpp. boo xoolee combat Yékini yëpp diggante 19h la woon 20h 21h bi ko Balla Gaye daan Balla Gaye mu ngi koy daan 18h30. 19h30 mu jeex. waaw 19h30. waaw mënuñ sax ñoom gëm naa ne Siteu ak Modou Lo 19h jël dina am. dinañ pare mais ndax njort nga Yékini ñëw ci làmb ji. waaw bu ko neexee mu ñëw bu ko neexee bañ a ñëw parce que nag yéen fi rek a ñëw te Yékini Siteu mooy mbërëm. Siteu la faral séeréer si Siteu mooy seen mbër. Siteu mooy doomu séeréer di deretu séeréer. mais lamb suba. lamb dafa bëri xeex. daa bëri xeex. waaw dafa bëri ci ban côté. ci sëriñ si lépp. sëriñ si ñooy waaw xeex sëriñ si kan la ñuy xeex. gis naa sëriñ soo xam ne jox nañ ko xaalis pour ñu ñaan si lamb ji mais dañoo delluwaat xaalis bi nañ mënuñoo taluñu xeex quoi. mais xeex bi ci ban côté la. si ñaari camp yëpp. xeex mbëri pour mu daanu. déedéet. xeex ko xëccoo yi. xëccoo bi ok waaw sacrifice bi mu laaj. waaw am na sëriñ soo xam amuñu jot boobu dañoo am njaboot duñ ko ci def. waaw te lamb dafa metti. waaw day laaj lu bëree. waaw man mii di wax yow li may wax nii si lamb ji rek. voilà am na ñu bëri peut-être xëy na sax da leen di déranger. parce que bëgg dafa metti mais ne Siteu Modou mënoo Siteu taxul ma ne Siteu day daan Modou Lo non kii daan yàllaa ko xam. yaa ngi dégg mais nag dañ maa déy. te ki ma déy ba ma dalee déy ba léegi. musuma wax lu amul ci lamb. te kon gëm nga lim la wax suba day am. billahi wallahi. day nekk fii ñaari jël. kooku. même affaire yi changé diggante bi. dafa mel ne ma changé na. dem semaine la ma dee ba léegi. saa yi ma wax laa yem mu ne ma fa mu ne woon ba léegi kenn jëlee ko. waaw tey bi lu gën a yéeme. dafa ma wax saraxu ñaari mbër yëpp. ne ma mbër bi bu defee sarax bi mooy am ndam. mbër bi bu defee sarax bi mooy am ndam. mais nag gis naa ci ay vidéo mbër mi def sarax bu méngoo liñ ma wax. méngoo liñ la wax ci ay vidéo. waaw gis naa mbër mu def sarax yi méngoo liñ ma wax si ëppam presse lañ ko defee. ok am na solo kontaan naa ci yow Abou. Thierre yàlla nga gudd fan. jërëjëf. assurance dañ ko ñaanal leen assurance jëlal ma assurance. ñaanal leen ko. xamul jàmbaar amatul temps amatul dara ndax bis bi réussir. jël leen assurance. day sonn si presse bi. nit ku baax la. di ñaanal jàmbaar ñëpp. yaa su ma defal leen jàmm ak salaam Thierre. suba yàlla na réussite total am. amiin incha allah. Thierre suba yàlla na képp koo xam ne suba da ngaa contre lamb bañ lamb. yàlla nga am gàcce. lamb mooy suñu gañ pee nag Thierre mais Thierre garabu kattan yi may jaay. waaw bëggoo ci. garabu kattan. waaw. Abou nag wax dëgg yàlla man moom kattan gi ma yor baax na de. gars yi impuissance temps maa leen fay. wala nga bëgg ma dolli. non joxal am. am dafa yor poids lourd bu diis. dinaa day gaaw a yàgg. waaw jox ko waaw moom. dinaa ko jox loo xam ne dina am 1 heure de temps ci kaw. jërëjëf Thierre. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne nii moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal